jërë ngeen jëf BF Info TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal màggalu Touba altine la incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm yàlla nañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm te luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke sëñ Touba. mu bëgg a wax ci ñaari point nag benn bi dafay concerner màggal gi dem gi maanaam oto yi dem ak train yeeg lépp beneen bi dafay concerner tuuti. Gis naa ñuy libéré ay détenus politiques yu ñu jàppoon wala boog ay ñu nekk ci prison bi ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen dinaa ci ñëw incha allah. màggal Touba gi chauffeur yi ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla lillahi wa rasulihi sëñ Fallou dafa am lu mu waxoon conduire sëñ Fallou ba conduire leen ko xam ngeen luy conduire sëñ Fallou ba dañu woon boo duggee ci oto taal ba pare da nga naan nikk nga ni jàkk bu ne yang nga ni yor bu ne tàcc nga ni tekk. sëñ Fall loolu la waxoon nikk jàkk yang yollu tekk téel volant bi ba mu dëgër nga dawal normal xool bu baax fi ngay jaar bu yaatoo bu ne yang nga ni yollu dem sa yoon bu embouteillage amee nga ni tekk moytu leen xel yu bari yi mënu leen a jël lu dul seen wërsëg da ngay gis chauffeur boo xam ne nii dafay jógee Dakar benn journée bi mu daw ci presque 2 fois 3 fois aller retour Touba Dakar yow même bu oto bi sonnul yow da ngay sonn yow boo sonnee oto bi day sonn oto bi moteur la rek buy def dégâts wala boog muy sonn wala muy panne du la tàggu kon chauffeur yi bàyyi leen xel ci loolu boo xëyee dem Dakar yóbbu nga jóge Dakar ñëwaat jóge Touba ñëwaat Dakar boo ñëwee yabaat yóbbu gaareel nga noppalu ba suba mais kut màggal gi presque 24 heures ou 48 heures nga ni dinaa ci lekk loo xam ne nii daaw ma ko lekk nee nañ ku tibb bu ëpp sa put da ngay fot kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel bu baax a baax chauffeur yi ngir yàlla yabu leen ay xar ay nit ngeen yab beneen bi ci des mooy paas yi ngeen koy jaarale yoon ku ne xam na ni événement moom xëy na paas mënut a yem ak bu événement amul waaye nag dafa am loo xam dafa ëpp foo daan fay 3000 par exemple Touba Dakar 2500 nga daan fay bu événement amul temps naturel bu événement amee nga yebale ko sax 5000 sax au moins mais di ko jël di ko yóbbu ay 8000 ak ay 10 000 c'est trop. loolu baaxul ku bëgg a jàpp ci màggalu sëñ Touba gi doo ci jàppe noonu kon ñu ngi leen di ñaan lillahi wa rasulihi chauffeur yi ngeen xool bu baax li ngeen di def dawal bu baax tey wàññi paas yi def ci xéewal ngir ñëpp mën a dem ñu ngi leen koy ñaan suñu mbokki chauffeur yi dem ci jàmm ñëw ci jàmm incha allah. président Macky Sall ñu ngi lay jaajëfal ci libéré gi nga libéré ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye ndax soxla woon nañ ko ci biti waaye am na ñeneen ñun soxla ci biti nag Ousmane Sonko soxla nañ ko ci biti président jàpp leen ci ndax ndaw ñëpp a ngi toog sa ngéem ndax ndaw yi dañ koo bëgg ndaw ñi dañoo bëgg Ousmane Sonko wallahi azim dañ ko bëgg ñu bëree ngi toog sa ngéem di xaar Sonko génn jàpp leen ci ngir yàlla comme que yow yaa ni woon yaa jël yenn dossiers yi teg sa conco tegal ci bii sa conco comme que peut-être yow yaa ni woon justice bi voilà doo comprendre jàpp ci président Macky maa ngi di sànq ñuy ruumandaat ndax Serigne naka la tuddee sax Mbàkke bi ñu tëjoon ndax bàyyi nañ ko wala déet yàlla nañ ko bàyyi buñ ko bàyyiwul yàlla nañ ko bàyyi. mais en tout cas détenu politique yi moom du ma noppi di ci wax saa yu ma defee vidéo dinaa ko wax lillahi wa rasuli kaso bi ñu tëdd amul benn njariñ te am na fi ñoo xam ne nii ñu ngi ci biti crime bi ñu def moo gën a fort fuuf ba lee ñee def de nekk ci kaso bi. maa ngi nuyu bu baax sama benn boy bu nekk ci prison bi ama lañ koy wax ama mbër maa ngi koy ziar di ko bége mais en tout cas ñii nekk ci prison bi xam naa ci ñoo xam ne nii day wax dëgg yàlla biti mooy seen place. wax dëgg yàlla nañu bàyyi ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ci ay politique ak ay ñàkk fayda yi nañ leen bàyyi ñu dem liggéey réew mi dafa soxla ay ndaw réew mi dafa soxla ay jeunes réew mi dafa soxla ay liggéeykat mais su fekkee jàmbaar ju fi jàmbaare ñu jël la dugal ci kaso bi ku fi wooteeg njàmbaar ñu jël la dugal ci kaso bi ku ñëw parce que Cheikh Anta Diop dafa am benn wax bu mu waxoon bu am importance Cheikh Anta nee na woon boroom xam-xam présent maanaam buur buggul boroom xam-xam di am ak peuple bi contact saa yu boroom xam-xam amee peuple bi contact maanaam yee peuple bi rek yow boroom xam-xam boobu na la wóor ne yàgg buur a ngi sa kaw kon fay yi ñuy gis yëpp nga xam ne nii Afrique képp ku fi feeñ ku mel ni Ousmane Sonko boo demee Burkina boo demee Mali boo demee yeneen réew yi boo feeñee yee ndaw ñi rek wala nga xamal leen lu bari lu ñu xamul woon nga joxoñ leen foo xam ne daaw ñu fa gis mais dañ lay bëgg suñu la bëggee nag noo def yàgg buur ngeen am problème kon ngir yàlla buur comme que nee nañ yaay buur dimbaliñ ci ngir yàlla ñii nekk ci kaso yi nga génne leen amul benn sens. ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen jaajëfal di nag kontaan ci màggal gi yàlla nañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci daraje Serigne Touba yàlla bu ci kenn loru te luñ fa ñaan yàlla na nangu ci daraje Serigne Touba réew mi ñu nekk yàlla na fi yàlla saxal jàmm
ci barke Sëñ Touba jërë ngeen jëf mbokk yi